Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. yëgal ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali war gi nu war a bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala gën koo bàyyi xel ci mépp mbir mu mën a doon lu ñuy def ak lu ñuy wax ci zaahir ak ci baatin xam ne wax jooju ak jëf jooju moo xam lu feeñ la moo xam lu nëbbu la dana feeñ te dana jeexital ci sunu nekkiin bu ëllëgee bu ñu dajeek moom kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax fu fi waay mën a nekk lu mu sori ak lu mu jege lu mu wéet ak lu mu wéttaliku na xam ne moom dong nekkul am na ñu mu nekkal ñoo xam ne lay seenu liggéey mooy lépp lu mu wax ñu bind ko lépp lu mu def ñu bind ko bis ñëw nag ñu tegal ko ci kanam mbooloo mépp ne ko lii yaa ko defoon lii yaa ko waxoon ci bés sàngam waxtu sàngam ci bërëb sàngam bokk yi suñu waxtaanu tey du sori sax foofu ndax dañ koy jëmale ci li ñuy wooye al imaanu bil ghaybi te mooy gëm waaye gëm loo xam ne nag tegoo ci sa bët gisoo ko al imaanu bil ghaybi melokaan woowu mooy gëm loo gisut dafa bokk ci melokaan yi nga xam ne suñ borom daf cee tagg way ragal yàlla ñi te mooy julli ñi dëgg-dëgg nga xam ne dañuy taqoog ndigalu seen borom ci di ko jëfe te lépp lu seen borom di tere ña ngi koy sori seen kam kàttan bi muy wax ñooñu luy seenu melu nu ñuy mel lam leen njëkk a tuddal mooy alladina yuminuuna bil ghayb ku jàng suuratul baqarati bala ngaa sori ci njëlbéen ga rek ba mu waxee ne téere bii de dara lu ñuy sikki sàkk newu ci te ak njub dong moo ci nekk ñeel jullit ñeel way ragal yàlla ñi ak njub moo ci nekk ñeel way ragal yàlla ñi mel na dañ ko laaj way ragal yàlla ñi nu ñuy mel mu tàmbali nag di lim ne alladina yuminuuna bil ghaybi ña nga xam ne dañuy gëm te la ñuy gëm duñ ci teg seen bët dafa am ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis laaj ko ne ko waaw koo xam ne dafa laa gëm di jëfe ndigal yi di moytu tere yi te fekk mi ngi janoo ak yow kooku lu du fayam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tuuba lahu ak texe day ñeel na ko am keneen ku ñëw laaj ko ne ko waaw ki nga xam ne nag moom gisu la daf laa dégg rek comme ñun ñii waaye gëm la li ngay digle mu di ci jéem kem kattanam li ngay tere mu di ko sori kooku lu du fayam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tuuba lahu tuuba lahu tuuba lahu wax ko ne ko ak texe ñeel na ko ñett yoon kon loolu day tegtale ne ki nga xam ne dafa gëm te lim gëm gisu ko martaba bu kawe la ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala yàlla tagg ñi nga xam ne ñoo amee woowu melokaan mu dig leen itam alfalaax te mooy texe ci lépp lu ñu doon mébét ak di ko bëgg fii ci àdduna waaye texe itam ci ngërëmam ak teraangaam ak xéewal yu sax bu ñu demee àllaaxira te loolu lépp bi day tënku rek ci bi mu tàmbulee ci alladina yuminuuna bil ghaybi di wax seeni melokaan fam ko daanele mooy ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun mooy ña nga xam ne ñooy texe fii ci àdduna ak ci àllaaxira kon day wane ne ab jullit bu gëmee xaybu bu gëmee lu mu gisut te la ngëm nga laaj mu def ko day tegtale ne tege na ci yoonu njub tege na ci siraat al mustaqim yoon wi nga xam ne ku ca aw doo fakkastalu dégg du la jam te fa muy teere jeg yow mooy jannatu naim li ëpp nag ci li ñuy gëm li ci gën a bari ay xaybu la lu ñu gisut la tàmbalee ko subhanahu wa taala sunu borom kenn du ko teg bët fii ci àdduna te teewut waaye gis nañ nag yu bare bari yuy tegtale ne suñu borom de moo fi nekk te mbir yi ci loxoom la nekk te moo koy doxale nu mu ko soobee fii ci àdduna mu kenn du fi teg bët suñu borom yàlla moo wax ne laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudriku l absaara wa huwa al latifu al xabiir moom bët du ko mën a gis fii ci àdduna bu ñu demee ba àjjana nag ba ñu tëj buntu àjjana ya bu tëj buntu sawara waa àjjana ñoom danañ gis seen borom dégg kàddoom mu wax ak ñoom danañ ko gis gu leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne nii ngeen di gisee weer wi mu leer naññ noonu ngeen di gisee xar kanam seen borom subhanahu wa taala
waaye teewut gisuñu ko waaye dañ koy gëm ngir am na ñuy tegtale ne moom suñu borom subhanahu wa taala moo fi nekk te mooy buur te mooy wëlbati mbir yi nu mu ko soobee. lii mën a tegtale ne yàlla ku am la moom deesu ko wax ab jullit sax lu mu geestu rek fu mu xool gisee fa ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi fi tama yore mbir yi xool li mu bind lépp nag ci asamaan yeeg suuf si ak li ci diggante bi ak ni muy wëlbatee jamono ji ci ay melokaan yu bokkul. ku xool démb ca ngoon donc démb ci ngoon ngelaw lu féex li doon jóge fii ci sowu ak waxtu wi ñu toll nii ngelaw lu tàng lii di jóge fii ci penku ànd ak pëndëm bu bari bii da nga xam ne am na ko yore mbir yi di ko doxal nu mu ko neexe ak nu mu ko soobee. gëm suñ borom gëm loo gisut lim mooy lan kon mooy nga mën a dogu dëggal ci sa xol dëggal gu wér na lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaar na ko moo xam dafa ñëw ci alquran wala moom mu xibaar ko ci ay xadiisam loolee da nga koy gëm te dëggal ko te man caa dogu te doo ci am lenn looy deng-deng wala lenn looy sikki sàkka. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu lu bari ca la weesu woon alquran nettali na lu bari ca la weesu woon wax ñu lu baree bari ci loo xam ne luy accès gud la lu accès gud la te lu ñuy teg suñ bët la ku fi yàlla bàyyi ba nga fekke ko. ca xeet ya ñu jiitu woon ak yonente yi ñu jiitu woon alquran nettali na ci bari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ci lu bari waaye yi ñëw ci suñ kanam itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ci yu baree bari rawatina yi nga xam ne mooy xew ci mujjug jamono bu nga xamee ne adduna bi suñ borom mi ngi koy bëgg a jeexal yoo xam ne day feeñ di wane ne kat léegi tey adduna jeex te yooya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam limoon na ci yu bari na ci itam yoo xam ne nag feeñ nañ ñu ngi ci teg suñu bët waaye yu mag yaa mag nag nga xam ne moom bu agsee day mel ne dara desatu ci yooyu rek moo ci des ta mën naa am ab jullit bu dëggal moom loola buy xew du ko fekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu yuy xew ci nit ki bu demee barzaq bu génnee àdduna ba nekk barzaq waaye laata muy génn àdduna yu baree bari maanaam bu tollee ci waxtu génn àdduna yu baree bari di fa xew yoo xam ne kenn tegagu ci maanaam kenn du ko gis li fekk àggu ca te ko ca xas àgg doo mën a wëlbatikuwaat di ko nettali si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ko yàlla xamal mu daal di ñu koy jottali waaye mbir yu bari la yu doy waar yu raglu yoo xam ne yu mat di bàyyi xel la ndax bàyyi gi xel dana la mën a dimbali ci saw doxin ba nga xam fi ngay teg sab tànk ngir boo àggee foofee nu muy mel. sëriñ bu mag bi daa wax ne almawtu ashaddu mimma qablahu wa ma baadahu ashaddu minhu génn àdduna moo gën a metti ci fu nit kiy jaar nit ki lu mu mën a daj ci àddunam lu mu metti metteeg lu mu tar-tar bu demee bay génn àdduna dana fa daj loo xam ne mooy gën a metti fuuf te moo gën a tar fuuf waaye mu teg ca ne wa ma baadahu ashaddu minhu bu xasi génn àdduna ba noppi itam nag lam fay fekk moo gën a tiis moo gën a metti te moo gën a tar loolu nag bu koy wax mi ngi ci jublu ki nga xam ne dafa tënku wut woon ci ndigal ki nga xam ne dafa doon nekk ci bànneexu boppam te ki nga xam ne dafa toppoon bakkanam kooku mooy ki nga xam ne lu mu mën a daj ci àdduna ci ay coono bis bu demee ba faatu ñëw muy génn àdduna daan daj lu ko raw fuuf te bu faatoo ba noppi itam la muy fekk bàmmeelam mooy yéesati wala yaasu billaah yàlla ci yàlla musal ki nga xam ne kay moom mi ngi woon ci ndigal di ci jéem kem kàttanam di moytu tere yi kooku moom bu xasee bu nekkee ci waajtaayu génn àdduna dana gis lu dal xelam dana gis lu sedd ab xolam te bu demee ca bàmmeelam itam dana fa fekk xéewal yu ko doy sëkk kooku day mel na rek li sëriñ bu mag bi doon ñaan ci xasidaam gii di sindiidi walij'alil mawta raaxatin wa mafraxatan min kulli charrin wa karbin daaqa yallaahu muy ñaan borom ne ko nang ma defal génn àdduna muy sama noflaay ci bépp njàqare sama noflaay ci wépp ay sama noflaay ci wépp tiis boo xam ne doon naa ko jànkonteel ab jullit buy jéem a tënku ci ndigal di topp ndigali boromam tey moytu ay tereem bis bu génnee àdduna rek mooy coonoom jeex na kon lee ñu njëkkoon a wax ki ko moom mooy ki nga xam ne dafay jàdd yoon di bañ a tënku ci ndigali boromam subhanahu wa taala bu demee ba génn àdduna bañ denc ko foofa it mbir yu doy waar yu kenn mënta misaal ma nga fay xew doy na ci sëkk li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab bàmmeel
day doon ab dër ci dëri àjjana yi mbaa muy ay kàmbu ci kàmbu sawara yi yàlla ñu ci at musal al qabru imma rawdatun min riyadi janna aw xufratun min xufari naar benn mu doon ab dër mooy ab jardin mooy lu rafet lu naat ci dëri àjjana ya waaye mën naa doon safaan ba itam wal iyaazu billah luy waral loolu xanaa taxawaayu nit ki ak i jëfam ak nekkinam ci kaw suuf mooy waral bu demee ci bàmmeelam fekk ko mu doon dër bu yaatu boo xam ne day xool ba bëtam yem te du xam fu muy yem mu leer naññi féex lool xéewal gu ne di ko fi fekk ba ñuy àtte jàmm bu dee keneen nag leneen la fa fekk loo xam ne yéen ci yàlla musal mooy kam bi sawara yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax kon gëm xëy bu gëm yooyu xam ko te gëm ko te di ko bàyyi xel day dimbali nit ki ci aw doxinam ndax boromum xel mënee su ko wooyee boromum xel te mu xam ne am na noo xam ne bu ñuy defee bu duggee ci bàmmeelam dana fa fekk sawara ba noppi mu di ko def boromum xel moom du ko def xanaa ku nitoo diku moo koy def waaye borom xel moom mënta xam gëm ne dana génn àdduna bu génnee àdduna dañ ko dugal ci bàmmeel te bu ñu ko dugalee ci bàmmeelam dana fa fekk ca bàmmeel ba muy ay xéewal mbaa mu fekk fa ay sawara ba noppi muy def loo xam ne nag mën naa tax mu fay fekk sawara loolu moom borom xel du ko def kon xam ko te di ko doxe dana dimbale nit ki mu xam fi muy teg tànkam ci kaw suuf loolu moo waral ba gëm xëy bu day jeexital bu baax ci dunduk doomu aadama yi da koy jural ci ab xolam mu mën a jublu boromam subhanahu wa taala mën a wommatu ci topp ay ndigalam tey moytu ay tereem bu ko defee dana ko jural ci ab xolam mu yëg ne waxtu wu nekk boromam mi ngi ci peggam wala am na ñu ko booleel ñoo xam ne lay seen liggéey mooy di bind ay waxam ak i jëfam mu xam ne borom subhanahu wa taala lépp lu muy def rek mi ngi ci teg bëtam loolu mooy tax nag muy dox doxiin woo xam ne doxiin wuy tax mu am ngërëmul boromam lay doon mooy tax mu am xel mu dal ak xol bu sedd ci fii ci àdduna ak ca fële ca àllaaxira te day mel ne nit ki ngir am ak nekkam ci kaw suuf am njariñ mën a am valeur moo di mooy li tax yàlla sàkk ko indi ko ci kaw suuf mu nekk ca ndax suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ne maa bind nit ki ci melokaan yi gën a rafet waaye nit ki mën naa deltu ginnaaw ba gën a suufe way suufe laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim thumma radadnaahu asfala saafilin am na foo xam ne suñu borom doon wax ne am na ci nit ñoo xam ne ñoo ki bàyyi ma ñooyam ba mu yàgg ma ne sax bàyyi ma yi ñoo leen gën la ko waral mooy yàlla daf leen a defal lu mu defalul bàyyi ma yi ba noppi mu wëlbatiku di def defiinu bàyyi ma mooy koo xam ne bàyyiwut xel boromam lu ko neex def lu ko neex wax fu ko neex dem du bàyyi xel moom daal lu bakkanam ak bànneexam bëgg mu def ko du ci bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala kooku moom mook bàyyi ma yi ñoo yem mbaa sax bàyyi ma yi gën ko kon nit ki liy jox ak dundam xëyma liy tax ak nekkam ci kaw àdduna am njariñ mooy rek mu boole ak gëm yàlla tey jëf lu baax gëm yàlla googu nag ba ci gën a kawe mooy al imaanu bil ghayb bi nga gëm li nga xam ne ni dañ la ko wax te gisoo ko waaye nga gëm ne am na nga di ko bàyyi xel ci saw doxin ak sa waxiin ak sa nekkiin ci kaw suuf te loolu ku ko def itam nag dana ko jural bu ëllëgee mu am fayu boroomam ak tuyaaba ju mag a mag ni ko suñ borom subhanahu wa taala waxee ne inna alladina yaxshawna rabbahum bil ghayb lahum maghfiratun wa ajrun kabir ak yeneen i ay yu bari yu tegtale ne nit ki moom saa bu gëmee boroomam gëm gu wér mboolem xaybiyaat mboolem yi faddu yi ñu koy wax yépp mu gëm leen te di ko bàyyi xel ci aw doxinam dana ko jural tax ak àdduna dana ko jural tax ak àllaaxira yàlla ñu ci yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi ak ci réew jullit yépp yàlla ñu yàlla barkeelal suñu yëngatu te yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.